salaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur Jama TV ñëpp ñu ngi nuyu ñëpp ku si nekk turam ak santam di ziyaarewaat ñëpp nag si àjjuma bi di wax ñëpp juma mubarak di nuyu suñu kilifa diine yi kilifa aada yi si réew mi yëpp ñu ngi leen di nuyu di sàkk si ñoom ñaan comme ni ñu koy defee à chaque fois. donc tey nag di àjjuma ñu war a ñëw nag àggale suite émission bi ñu doon def lundi nga xam ne lépp rek ci wàllum jigéen la donc moom la ñu war a ñëw àggale tey. balaa booba nag ñuy nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ñëpp di ñu seetaan en direct ak ñi nga xamante ne aussi bëgg nañ dugg ñëpp daal ñi ngi nuyu ñëpp di leen ziar ñi nga xamante ne ñoo nekk ci diaspora bi ñi nga xam ne ñoo nekk sous région bi ci banlieue bi bàyyiwuñu fenn fépp foo xamante ne Jama TV yegg na fa yeggu fa ñi ngi nuyu ñëpp di leen ziar di teewlu ñëpp. waaw tey nag oustaz Mbaye dañ ñëw na ci émission bi. ndax it à chaque àjjuma rek day teew fii di ñu faram-fàcceel di ñu wax suñu diine lu mu wax ci thème yi ñuy indi ndax am na solo booy waxtaanee dara dafay fekk aussi nga xam diine comme ñun ay jullit lañ lan la sa diine may ci loolu. comme xamuñu ko nag loolu moo waral à chaque fois ñuy invité oustaz boo day toog wax ñu li nga xam ne loolu la suñu diine wax te à chaque fois liñ ciy jëlee ay njàngat yu bëree bëri ndax it dangay defee ne xam nga lépp mais boo toogee fekk xamoo lu bëri. donc tey nag ñuy dalal tamit koo xam ne ku ne xam na ko ndax it lundi bi jaar na fi ci wàllum jigéen ñi mu jiite ay jigéen mbootaayu jigéen yoo xam ne lépp ci affaire développement la leen jiite dem leen teeg dikkalante yépp ku ne xam na ni Adja Maymuna si ci Wakaam boo ko fi tuddee ñëpp xam nañ ko donc Maymuna nuyoowal dalal oustaz. waaw asalaamaaleykum tey yow yaay dalal oustaz. asalaamaaleykum Jama TV. maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp oustaz Mbaye maa ngi ni tey di la dalal gis nga parité bi ñu wax tey ñu fa sànni na la birig bi maa lay dalaloo ma kon nangul ndeysaan waaw nangu na directeur ñu ngi lay ziar di rafetluwaat invitation bi tey ñu fa vraiment di wax ne ñu ngi leen di sant boo xam ne am na commencement waaye amul fu mu yem di gërëm suñuy wayjur ndax lépp ñoom la yàlla bu la sàkkee nga juddu mu teg nga bàyyeekoo si wayjur yu am solo njudduma baax rek da ngay daal di xam ne fi nga teg sa tànk di nga ko xam loolu moo ñu may lii ak borom kër boo xam ne macha allah laf cat fu ma toog foog ma tudd ko dafa gën si man lool am yërmande si man lool mu indi ma ci lii poussé ma ci épaulé ma ci mook sama njaboot vraiment may sant ñëpp di gërëm ñëpp ak sama papa Balla Bokar Diako macha allah maa ngi wax ñu dal ak jàmm. oustaz dalal naa la ak jàmm. macha allah oustaz kon ñu jox la kàddu gi nga nuyoo yow. aouzu billahi samil alim min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi lasi lam yalid walam yulad wa nusalli wa nusallim ala sayyidil xalq ginnaaw bu nu musloo seytaane ci sunu ayu bakkan commencé suñu wax ak suñu jëf ci turu yàlla di sant sunu borom subhanahu wa taala mi nu may ñu fekkee di nuyu mboolem jullit yi nu jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwunu kenn ba ci xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew ak kilifa aada yi ñoo ngi nuyu borom kër gi muy deesee ñoo ngi koy nuyu bu baax muy Seydi Wuri Ba di ko jox wàcc waayam Seyda Ndioufo maa ngi lay nuyu di la ziyaara Seyda bi ma jàkkaarloo ndeysaan mu ni sànni nan ma birig ci parité ndeysaan maa ngi lay fay di la fay di am kontaan ak mbégte lool nag pour ànd ak yéen plateau bi ndax xel moom das koy jam mu nàcc rek nit ñi mën ko jariñoo comme ni ngay bise robinet ndox bi di génn mais xelit noonu la te boo ko yéen lu am solo la parce que car macha allah sunu borom subhanahu wa taala may na leen li ñuy wax xel ndax xel ku ko yàlla joxul rek toggu la dara ci diine sax warul tey yéen macha allah yàlla may na leen xel mu rafet ndax diine sax xel a koy jëfandikoo waaw ba tax na ñoo ngi kontaan lool ci ànd ak yéen ak bokk yéen tey nag xam naa du yomb ndax li tax man parité du ma ko nangu. jigéen ñoo la gën a xam loolu. waaw yomb moom xam naa ñun daal ubbee nañ ko benn birig. ba dinaa fay nag benn birig la ñu sànni man ñaari birig laa lay sànni. oustaz yow waroo woon a ñëw sax vendredi ndax dafa gàtt xam naa ne li nga war a jëflanteeg nit ñi temps bu yaatu rek moo ko mën. mais macha allah ñu ngi kontaan bu baax ci sa teewaay wax dëgg yàlla
koo xam ne aussi da ngay bàyyi dara ñëw boo wàccee dootal dara daw ñëw si émission bi ñu ngi koy rafetlu bu baax wax dëgg yàlla aw ma sa fay donc du ma fàtte aussi sama yaay Salimata Lay mënuma dem sama tudd ko sama compagnon de guerre boobu maa ngi koy nuyu di ko ziar di ko wax ne plateau bi namu na la Adja Salimata Lay nuyu naa la ziar naa la di nuyu benn xale boo xam ne ci man aussi saa bu may def sama affiche yi wax dëgg yàlla daf ciy jàpp bu baax muy maa Ibro Ndoy ñu koy woowee Lébu Ndoy ca Jurbel la dëkk xale bu disponible ci man lépp lu may def lu nekk wax dëgg yàlla su ma ko woowee ak heure bu mu mun a nekk rek mu jàppale la parce que nit tam amoo lu dul ñi lay taxawa foo jaar boo nekkee plateau aussi nga sargal leen da siy baax madame Diarra ñu ngi koy nuyu à chaque fois moom tamit mu ngi jàpp ci émission bi invité bu fi ñëw incha allah ci loxoom lay jaar maa ngi nuyu madame Diarra di ko ziar bu baax di ko ñaanal yàlla moom ak waa Ali Crête fépp fu mu bëgg a yegg rek yàlla yeggale ko fa donc oustaz tey li ñuy àggale si thème bi mooy si bii passé dañu indi jigéen ci taxawaayu jigéen ci société te ku nekk xam na ne taxawaayu jigéen ci biir société lu am solo la ndax itam nañu nangu ni rek góor mënta dem sans jigéen te jigéen ñi macha allah yàlla jàppale na leen jàppale goo xam ne bëri na ci ñoo xam ne ñi ngi taxaw seeni boroom kër bu ñu jàppee fii ñu jàpp fa ca des yàccaaralu ñu toog rek di xaar ku leen jox à chaque fois xam ngeen ni ca ñama war a wax sax ci ñëpp laay wax sax li ngeen di joxe du mate lépp mais la ca ëpp da ngeen di ñëw fekk lépp baax te jigéen a koy def wax dëgg yàlla buñ leen waxee buñ leen waxul lu ngeen fa joxe lu mu mën a toll di ngeen fekk ñu defaral leen ba mu baax tegal leen kon ñooñu bu ñu amee weer wuñ ne ci lañ leen war a sargale donc man damay jël def sama participation en tant que jigéen ba weeru mars bi di jeex rek waxu jigéen lañ fiy waxtaanee ndax it tamit dafa nekk loo xam ne lu am solo la moo tax ma invité ji tey Maimouna Sy mi nga xam ne dafa yor mbootaayu jigéen tamit di def ay financement di jàppale jigéen ñi di leen taxawu di leen jaarale ci yoon woo xamante ne tey ku fa jaar boo xëyee mën a demal sa bopp te doo ñaan kenn donc kon day am solo yaay Maimouna Sy mooy yaay Maimouna Sy mii baa yaa ngi leen di digal pour ñu sëy ñoom ñëpp a ngi sëy tey du yomb de man ak yow li man ma it damay waxoon laaj. Cheikh Tidiane laa lay wax mbootaay googu nga xam ne yaa ngi leen boot di leen jox dara ñuy mën a liggéey waaw baa yaa ngi leen di digal ñuy sëy Ay moom sëykat ñu ci ñoom ñëpp ay sëykat lañu ah man de ñu ci bari ñi may ña ma ca xam ñëpp ba ñu toogee ba tey jóguñu waaw kon jëlal alhamdulilah deuxième kon yow jël nga exemple bi ku koy Jërëjëf. xool peut-être si ñoom ñi defe naa di nga war a mën a toog di nga sëy ndeysaan ndeysaan waaw oustaz Oustaz kon ñu du bàyyi yomb. la rek nga ñëw Oustaz du yomb de en waaw tout cas bon daal- man li ma jaaxal jigéen ñi ko ñoo ci waxal den ñëw nag ci sa kit li tax may laaj yaay may mun naan loolu fukki jigéen yoo gis juróom-benn yi moom nekkuñu ci néegu sëy dëgg la ñenn ñi dañoo duggan def ñetti fan ñu génn ñenn ñi jot noo dugg ñu jotul dugg nag mën a am sunu borom a ñëwagul dëgg la waaw moo tax sax ma lay tooñ naa la sa mbootaay googu baa yaa ngi leen di dugal dëgg la ñu sëy dëgg la loolu nag léeg-léeg question la boo xam ne dama koy posé ñëpp ndax góor ñi ñoo nangootul yor jabar wala ndax jigéen ñi ñoo nangootul sëy dëgg la question boobu man yéen laa koy delloo ba xam ngeen tontu ma dinañ ci tontu dëgg la dinañ ci parce que même boo demee xataa tribunal boo fekkan 100 dossier 70 moom problème mariage la dëgg la mag ñi ñëpp ngi koy jàmbat dëgg la léegi nag ndax jigéen ñi ñoom ñoo nangul sëy wala waaw Oustaz oustaz may ma tuuti rek. waaw xam naa ne moom dina tontu waaye man it dinaa tontu waaw ndax it jigéen ñee nanguwul a sëy est-ce que daje nañoo góor gu baax pour sëy parce que tamit oustaz des fois nga gis jigéen bu dee bu sonn ci sëyam rien que bëgg a sëy waaye da dul dajeeg waaja waaw bul tooñ góor ñi du mat tooñu ma góor ñi li am laa wax parce que aussi man mënuma comprendre gis nga jigéen nit ku jógee kër ndeyam ak bàyyi yaay bàyyi sa famille yëpp topp nit te bugguloo ko pour sëyal ko mais dañuy seeti say daa loolu tardement la déedéet jigéen ñu bari dañuy dem seeti wala di yaamee waaw am na danaa naa seeti ku ci nekk am na ñoo xam ne ku ne ak la la yëkkati xam nga tey damay ñëw gis la parce que sa am laay xool ci yow moo tax ma dugg ci su loolu bari ci yéen nag su amatul damay dem waaw loolu am na am na ñi nga xamante ne bëgg te yàlla tax bu leen ci dugalee dinañ ci subir lu nekk te du leen tax a dem benn exemple laa lay jox
dafa am benn daam bu ma dégg mu doon expliquer. déglu ma bu baax oustaz. noo mën a àttee loolu. femme bi jëkkëram lay sëyal ci biir kër gi. yàlla dogal jabar ji moo ëpp doole wërsëg jëkkër ji. tey day am suba du am. te à chaque fois bu ñu nekkee ci biir kër gi. loolu du feeñ. parce que moom bu indee bu tuutee lu mu mën a doon ndaw si mooy complété ñu defar ñuy dem di dem ndaw si yàlla wërsëga ko mu am terrain bu mag booleeg di liggéey en même temps di jàppale jëkkër ji ci kër gi jëkkër ji ñëw ne ko comme daal man maay góor te li ma war mënuma ko à chaque fois yow yaay taxaw affaire bi dafay dem ba daf ma mujj gêné mais dama bëggoon terrain bii nga xam ne yow am nga ko ndax doo ko jaay paasal ma ci ma dem tukki su ma tukkee maanaam bor la mayoo ma ko su ma demee ba àgg réew ma lu ma liggéey ma fay la sa terrain te du tere may mën a yor sama kër xam nga loolu boo ko waxee gor te mu bëgg la te terrain bi amagoo moyen wu tabax ko mu ne ko jaayal waa ji bi mu jaayee terrain bi nee na moom xamul sax exactement somme bi mais ñëw na rek ne ko jaay naa ko parce que contrôlé wu ko te femme baa ngi ëmb ba 10 donc mu jaay bi mu jaayee amu ci benn surprise bu mag bu dul benn xaritam moom ñëw këram ne ko waayew sa alaaji bi buy takk ñaareel doo ma ko yëgal mu ne ko takk ñaareel mu ne ko vidéo yaa ngi toj dëkk bi ñu wan ko vidéo yi nga xamante ne waa ji dafa jël xaalis boobu di battre di ko sànni ñaareel bi muy défilé wu comme niñ koy defee di ko battre daal femme bi ne depuis jour boobu la gëj a gis jëkkëram ba fii mu koy waxee noonu muy xalaat xaru di laaj nit ñi pour ñu dimbale ko déjà nit ñi di ko conseiller que boo xaroo di nga rey sa bopp reyaale keneen te ki la def loolu jaru ko bàyyi ko ak yàlla oustaz noo mën a jëlee loolu après nga ni jigéen ñi ñoom bëgguñu sëy mais des fois nga daje góor ñoo xam ne aussi tamit day tax ñoom doo sëy may mun a imaginer lu metti loolu comme ku nekk jigéen même boo dul jigéen ngay góor sax buñ la ko def lay metti la wala bon lu am la aussi billaahi doo duleem fii nii yow oustaz yow góor ñaa ngi toj dëkk bi parce que ñu ci bëri jiitalatuñu yàlla amu àdduna ak seen nafsu bakken la ñuy jiital si dara tey buñ la bëggee gis ne yow déjà maa ngi la doon wax keroog ne la doxaanatuñu ku liggéeyul takkatuñu ku amul appartement donc bu ñu ñëwee jaaxaan lu ñu am lañ lay jox lu ñu amul ñu toog di xaar mais pour ñëw déjà bu ñu lay doxaan boo ñëwee lan lañ lay njëkk a wax looy liggéey donc kon am na problème te bu ñu waxee ñu ne jigéen ñi ñoo bëggul sëy mais peut-être dangaa dajewul ak ku la kii rek waaw oustaz ñun de dinañ ci wax suñu xalaat en tant que femme de développement ndax xel moom puso bu réer la góor dina ko jël jigéen dina ko jël xam nga man dama yaakaar ne lépp ci éducation de base bi la boo sëyee ba say doom judd nañ la fekkee nga tooge bu ñu màggee noonu la ñuy tooge dëgg ci weer loolu moom diine da kay nangu doom ndeyam da caa fo bu koy nàmpal da koy xool dëgg la wala indi oustaz ñun biñ ñuy muur waxuñu ñu woon ne ñun ay actrice de développement la ñuy nekk ku nekk xam na ne femme de développement du toog këram waaw day toll foofu ci moom dimension boo xam ne dootul toog këram waaye bañ ñuy muur loolu amul beneen bi mooy sëy du choix Kumba Gawloo ko wax chance la bu la yàlla booleeg borom kër gu am yërmaande ba mel ne Papa Alassane Ndiaye tojalam réew xoolal du la fat parce que moom xam na ne wan nga ko fulla ak fayda ndax lépp nag su ñun la dépendre góor bu la jëlee nga wan ko fulla sëy ba respecté ay mbokkam loo am bokkook ay mbokkam teral yaayam baayam am na fa âge boo xam ne bu la lii dabee ndax yii ñuy liggéey nii yëpp daf ñoo dab dañ koy fekk nag si kër yi suñu yaay yi di ko def ndax léeg-léeg nga gis yaay nekk ministre de la république boo sàgganul doomam yi dina am kenn ku ko ci nekk ndax teewal du tëb doom jëbët du dëgg kon yooyu yëpp ay référence la yoo xam ne tegukaay la yoo xam ne jigéen mën na caa toll sëy yi nag li ma wax rek man ni ma ko jugé mooy lépp ca éducation de base bala oustaz nit boo yaruwul munoo yar sa doom nit boo sëyul sa doom du sëy xale lu mu màgg moom lay def
nañu yar xale yi nañ leen xiirtal si jaamu yàlla nañ leen jiital si dëgg nañ leen xamal ne nit day muñ man de ci ma toog si petit écran bii man damaa am chance ndax ñun sunu maam soxna la woon soxna Astou Kane yal na ko yàlla yërëm oustaz ñun ñoom juddu ba màgg ba toll nii ñu toll man musuma gis sama maam jënd vax te vax a gën a yomb si yére yi sama maam soxna Astou Kane Medina la nekkoon moo dund ba faatu musuma ko gis mu jënd vax bu 5 heures jotee mu jàpp sama loxo yóbbu ma sumbu jun jënd jën bu bees tàq ñëw dagg ko ñu dugal def na ni mbubb bi daf ko doon takk fii sama maam togg quantité yàq yor ay mbokkam yërëm ay mbokkam ñi ngi may dégg may wax képp kuy mbokkam jaar nga ca kër ga Medina musul ñaan dépense musul xaar ndax man bi may juddu sama maam bu góor génn na àdduna dafa dem Màkka yem fa ànd ak sama maam ñibbisi man xaw ma sama maam bu góor at boobu laa juddu ndeysaan soxna Astou Kane boobu ba ni muy faatoo man dégguma man Maymuna fu ñu ne am na beneen kër waat xanaa kon sama maam bu góor baaxoon na ci moom ndax nag léeg-léeg njuufa nga gis jigéen ànd ak góor faatu góor ga faatu jigéen ba bu la ko waxee bu la ko waxul ca douche ba lay dugg daal di pàkk rataxun ko fa mu neex bu paree daal di génn ñu tegal ko sër mu jaay timidité nga ne kii dafa am lu ko nakkari booba xol ba sedd na sedd koo xamante ne parce que yàkkamti na 4 mois 10 jours yi jot ba mu dundi ndax Seydou Sow sens la nga gis jigéen ñoo xam ne bu seen borom kër demee waxal bay wàcce yàlla duñu seyaat am na danoo dajeeg góor gu baax man de moom laa am yàlla ma cat seex dëgg la alhamdulilah ndeysaan oustaz yëf yi mbiri yàlla la ca ka ngay dajeel la yow góor ga mën nga baax yow góor ga mën nga baax dajeeg jigéen boo xam ne yaruñu ko waaw nit ki buñ ko yarul yónni wuñ ko pour mu sëyi du sëy kon sëy yi tas day bari man de duma tam sama bopp duma sa waaye comme soxna moo ñu yar man sama doom am na borom kër mooy sama taaw bu góor Aline Badara Ba yàlla na ko cat seexlu kooku yaay ji Ndey li Njaay la tudd barke Seydina Mohamed yàlla na ko cat seexlu njabootuma doom bu jigéen bu bari waaye ba mu ko jëlee man moom yàlla ñu toog mu ne yaay man damaa am chance dama doon dem Italie mu may yóbbu aéroport ma ne ko ci lan mu ne bi ma yàlla degaleeg Fatima sa doom Aline lan la mu ne woowu yaay sëykat nga Fatima duma localiser Fatima xamul ban heure laay wàcc su ma wàccee duma ko fekk mu nelaw te léeg-léeg ma wàcc 3 heures du matin dama koy fekk mu toog di ma xaar yaay dina ma jox ma lekk dina ma jox ma naan duma laaj fu ma nekkoon Fatima duma ñaan yaay man dama am chance ma ne ko Seydou choix chance la xanaa kooku mi ngi lay dellu si oustaz si li ma la wax éducation de base kon delloo naa la tontu bi de oustaz waaw jërëjëf doy na waar ndeysaan Seyda Maymuna moom nee na Seydou choix say sens la waaw loolu wala bu dee choix bu ànd ak sens la waaw loolu la waykat bi wax de yow it am na foo xam mu nu fa déggoo mooy mais yaay Maymuna laay jëkk a tontu ba pare d'abord Seydou nga ni du choix sens la say choix la waaw ci diine waaw ndax diine boo gisee mu ni choix la mooy da ngay tànn ki lay jural ay doom muy góor muy jigéen léeg-léeg doo tànn mais boo tànnul nag loolu dajeel rek sens mën nga dajee ku baax mën nga dajee ku bon oustaz léeg-léeg doo tànn dama lay dog mais tànn dafa war a am oustaz waaw sunu maam yu baax yi bañ fay nekk dañuy jël doomu bàjjan doomu nijaay mais day loolu tànn la Seyda waaw dama lay wax rek parce que xam na ni sa bàjjan sëykat la xam na ni ñoo lay yabal ne la demal sa kër nijaay diw loolu tànn la mag ñi dañ fa yàgg nañ ko may mu développé ñu xool développé mag ñi yow Seyda Maymuna ñoo lay tànnal du caagi ni yow yaay tànnal sa bopp bu njëkk sa papa wala sa maam moo lay wax demal sa kër ndijaay sinon demal sa kër bàjjan wala demal kër diw loolu daf ko tànn bu tànnul da lay ba rek foo ko war dajal ci mbedd mi parce que dañuy wax ni néeg diw ay sëykat lan loolu mag ñi yàgg nañ ko wax parce que ñoom ñi fi yàgg sëy ak ñoom ay yoon gis temps bi nu kiit moo tax ñu xam ni sëykat lan ban yabal fa seen doom moo tax boo nee Seydou kii du lan du choix ñu wëlbatiku ne la choix bu ànd ak chance la waaw d'accord waaw ba tey mais loolu waaw mais diine moom laa la ni diine tànn la wax dégg nga diine dañu na nga tànn ki ngay sëyal ndax sëy dafa doy waar ki nga xam da ngay simmeeku benn feebar mën na la dal sax nga nëbb ko say waajur mais moom da koy xam ke la lislaam jox ni la kat
ku nekk mën na sang moroom dégg nga kon kooku du ci mbedd mi rek ngay dajeel koo xam ni taara leen boole wala koo xam ni leneen moo tax man la sëy des koy tànn problème yi nag li ko ni lépp mooy ñàkk tànn il faut nga tànn fa ngay dugg mooy fan boo duggee ci néegu sëy kat di nga am sens mais boo tànnul nag koo dajal ci mbedd mi loolu lay jural problème moo tax ma ne foofu man ak yow déggoowuñ fi da ngay tànn duñu déggoo ba tey d'accord ndax sama tontoo ngi tege voilà bu dee Seyda kii direct oustaz waaw damay tontu foofu acca waaw bu la neex nga ñëw bala may dem ci kële waaw ma ne waaw xam nga sëy dañ la du choix chance la ñu ne la le choix mooy tànn n'est-ce pas waaw ki ngay waxal nag dongob daara la jàngul nasaraan léeg-léeg dëgg firi ci mooy tànn waaw choix mooy tànn merci waaw ñu ne la léeg-léeg choix bu ànd ak chance la li tax may daanelee loolu mooy loolu dëgg bu wér la oustaz léeg-léeg nga génn ak nit fukki at te du la takk te fekk yaa ko tànnoon te fekk yaa ko tànnoon ay waa këram xam nañ est-ce que la booba gis nga bu baax dama wala ne est-ce que tànnu woon taar ba déedéet waaw comme ndax tànn jikko la ñuy tànn doguma la foo Oustaz. bëgg a def liñ naan Oustaz. sëy ci aras la ko yàlla suñu borom ah Kooku du fa bëgg yaa dugg. ngi ñëw waaw léeg-léeg oustaz nga ànd à 15 ans ngay génn ak nit te du la ba takk. am 20 ans nit jóge fële ñëw sa kër ñaari yoon kese sëy ba yàlla dogale ko foofu nga bàyyi kee fekkale nga xam xam njabootam xam waa këram xam la mu man xam la mu manul nga gëm ko gëm-gëm la mais bu boobaa yàlla day ñëw ne kii laa tippoo waaw dégg naa ñu ne ba ñu juddoo yàlla yëkkati képp ku ne woon nii di nga sëy ak moom donc c'est dëgg la léeg-léeg sëy yi nag di daggee foofu parce que sëy bakkan la ah oustaz dëgg la yàlla dogal tas dogal takk si donte ni tas indi nag gënalu sëy ko du choix sëy sens la foofu la sëy du choix ndax daf ko way ba pare am nu mu ko leeralawaate dane du choix sens la wala bu dee choix bu ànd ak sens la kon daal ça veut dire bu ma la déggee sens lay doon ci ki ngay dajeel waaw waaw ak it liñ ne rek sëy bu ñu takkee ci aras nit mënu si dara est-ce que nit mun na ci dara comme li mu wax mën nga génn ak nit 10 ans fekk yaa ko tànn pourtant moom nga bëgg a takk comme soxna waaye mën nga xëy rek doo ko takk loolu foo ko teg fan lay jóg loolu ci dogalu yàlla xam nga yàlla mooy dogal ñëw nga nag waaw d'accord yàlla moom mooy dogal lépp lu am te àndu ca du am leen mënul am lu dul ni des kit bu dee loo xam yàlla daf ko dogalal mu jiitu suñu judd maa ngi sax leen dañuy wax ni bu yàlla ne waaw nga ni déet bu rëddee nga effacé mu rëddaat nga effacé mu rëddaat da lay effacé yow lay jëkk a effacé waaw pour wax ni bu fekkente ne li yàlla dogal la waaw mais li yàllay dogal bu fekkee nga tànn ndax bi ngay tànn benn xam nga tànn ak doxaan bokkul ñu baal ma ci baat bi xaw na diis te doxaan sax baat bi noonu la ko nit ñi xamee te baat bi sax baatu olof la dox ànd la tudd dox ànd olof la ba moom diis mu tuddee ko ni mu ko terme bi xaw a garaaw mais li muy firi dëgg-dëgg mooy dox ànd ngeen dox ànd wut solution wala dox ànd jom fu baax dégg nga bu ngeen di dox di ànd yéen a ngi tànnante jikko ànd ko ngeen di ànd xale yi di ko tuddee génn léeg-léeg baat bi moo xaw a diis rek ñu naa ni kii mais dox ànd la labat nag waaw mooy labat rek benn moo bee kii noonu rek mais dox ànd googu ngeen di dox di ànd yéen a ngi tànnante jikko est-ce que kii attan na ma est-ce que kii mën na maa muñal kenn ku nekk yaa ngi peese sa morom benn yow ko góor ki léeg-léeg nga dig ko loo xam ni tey nga bañ ko koo jox diggoon ko ni ko suba dinaa la jox nangam yaa ko def expert joxoo ko dégg nga kii tànn laa wax de xam nga ki tànnul moom day ñëw rek kii tànn daf lay peese mi ngi lay nattu ci côté bu nekk dikk na joxu la xool naka ngay doxalee bu fekkente ni da nga ko indil beneen kanam bi ak ci kat bu may ànd ak moom ba ëllëg waran ko joxuma ko mën na ma indil lit mais am na nooy doxalee moo xam ne kat kii bis bu ma amul leen c'est comme ça loolu mooy dox ànd di nga ko tappaas ci leneen ak leneen ak leneen ak leneen mais ni nga koy tànne moom it di xool tempérament am ak ni muy réactionné moom it noonu la war a tànne di la xool moom it loolu mooy dox ànd léegi bu ngeen àndantee ba wóolante jikko nag nga dem ba ndax nit ko amul sikk amul nga dem ba xool moom sikk yi mu am nga ni yaa yii de mën naa koo tolérance mën naa ko muñ ngeen soo ko mën a dugal seen sëy ku jigéen nit moom it dem ba tànn loolu mais tànn googu nag moo amatul léegi dañuy gisee comme leen waxan keroog kuy génn da ngay fexe noo jummale sa moroom kuy génn fooy mën a dem góor buy dem ma ngay préparé loo xam ne bees doore la jom dajeeg jigéen bu mu jummal rek jigéen nit buy génn ma ngay préparé noo xam ku mu jummal kon surtout ku bëgg voilà ñaar ñuy jummalante nag ba dajee moo waral bon bëggal amu fa dañuy naxante ñoom ñaar ku nekk la ngay wax du dëgg kenn amul ku ci wax naturel ndax génn wuñu naturel ñoom nag mën nañ daje nag daje boobu indi mbëggeel daje waaw
mën nañoo daje. ci biir daje boobu ñu daje rek. mais mbëggeel mën na fa am. li xale yi am na daan de. coup de foudre. waaw am na ñoom da ngay dox daje ak moom wala nga gis ko benn yoon rek yoon mu am rek lu mu nga def bëgg ko. ci yow. waaw xam nga mbëggeel dafa bari condition dafa bari ay benn am na koo xam ne taar la bëggee waaw. fi ne même yow ki lay seetaan am na koo xam booy wax ses yi ngay def moom loolu ki la fa bëgg am na koo xam ni sa solin mais am na koo xam ni jikko la bëgg sa diine dafa xool muy kii yiw moo ci am solo. ki la bëgg diine nag kooku da ngeen di dem ba abadan abidin mais ki nga xam ne taar bi la xool ci yow bisa ngi ñëw da nga koy ñàkk day jeex sax nag. ki nga xam ne da nga sañsa tey bisa ngi ñëw li nga ko woon ba Dootoo ko tax mën. sañsa bi rek tax mu gaaw attaqué la bis boo simi ko wala nga sensé mu ni kii yam commencé di wàññeeku la nekkal ci moom cofeelam. waaw mais ki la bëggee diine moom day jëm ca kanam mais du dellu gi mooy ki bëgg te yàlla tax rek. mooy ki bëgg te yàlla tax waa oustaz. waaw mooy li ma la wax rek dañuy delluwaat ci éducation de base ba rek. ñu fa xam nga ñun. bi ñuy nekk 1988. ñu toll si bëggante. ñu fa. suñu génération boobu. li xale yi léegi di foowe ñun daaw ñu ko def. ñun dañ daan ànd nekk groupe. waaye suñu xel si lan la nekkoon. togg añ. togg reer. raxas ndab. booba temps Medina canal ba lañ daan tuuri jee ndox. ñu dem tuuri ndox booba kër yi amul robinet. ñu rang root ba pare. suñu foo xam nga lan la maa ngi koy nettali barki démb sama gan gi ma am muy gar mi maane. ma ne ko ñun bi ñuy toll ci âge boobu. élastique lañ amoon di ko def suñu saak ak jël këriñ. te li yëpp ñun ñoo ko doon def palaaline. suñu foo yëpp palaaline la woon. ak tëb élastique. ni xale yi di bëggantee. di am intimité. ñun tolluwuñ ci woon. xamuñu ko woon musuñu ñeme loolu. ñun ñemewuñ ko woon. wéetaay bi daal. ñun musuñu ñeme woon di tàggu suñuy kilifa. ñi ngi dem weekend. ñi ngi dem soirée. booba temps choléra moo amoon. balaa ñuy dem dinañ remercier ciel et terre. te bu ñu demee ñi ngi xool ni ñuy dawee ñibbi suñu xel nekkul woon ci yu bari. âge bi nag si jamono loolu amoon si ñun wax dëggaa neex yàlla nañu nangu ne nekkatul. xale yi dañoo évoluer nee nañ comme dañoo évoluer nag am seen façon bu ñuy doxee. xale génération bi fu ñuy dugg dañ koy xam ñoo koy seetal seen bopp. moo tax léegi nga sànq wax nga nee nga yàlla. xale yi xooluñu loolu de léegi nii. ñooy xoolal seen bopp. fu leen arrangé wul duñ fa dugg. ñun li ñu nangu. góor teg ñu ko. xale yi léegi ñoo ko fa xaaratul. dañ ko nangu bañ leen koy teg. kon nañu jàpp ne âge la jamono la jamono ju moo toll foofu moo tax xam naa sëy yu bari yi di yëngu. di tas waaw. parce que tey ñoon oustaz man bi may jóge Medina laa wax ne. jour bi ma takk jour boobu lan ma muur ma sëyi Géejawaay bàyyi laay wóor na yàlla xaw ma foofu. oto bi day daw ba sama xarit ne ma may mun a foo jëm nii. ma ne wóor na yàlla xaw ma ko. ba ma yeggee. xëy na fañ ma yaree ak la ma fekk foofu bokkut. ndax sama góor bu góor yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana transporteur la woon. transporteur ku ne xam nga ne dafay uuf njabootam gépp kër ga këru famille la woon mu am ay soxna. ak njabootam nekk fa macha allah. kon man damay obligé ma dëkk ak njaboot bi ma demee xam ne lii laa fi fekk. yëre Medina bi dama kaa teg ca buntu kër ga. la ma fa fekk muy dox ci télévision laa toog noonu laa ko àndeek ñoom ba keroog yàlla di may sama borom kër fii si Wakaam. ma ñëw toxu si fii si waxam maa mën a toog tey saabu du fóot boppam waaye toog naa fa muñ fa parce que dama doon rus ñi ne woon du dem ne may mun a jóge na fa. ay calcul la xale yi calculé tuñu loolu. xale yi calculé luñu loolu léeg-léeg ñu def sax lu seen yaay yoo xam ne te xale yi ko fii def seen yaay yi ay sëykat lañu. ay sëykat lañu mais dañuy ànd seen génération si mbedd mi la ñuy def si mbedd mi du dem si biir kër gi. xale yi xam nga bu ñu toogee si biir kër gi mun nañu voilé wu. yow yaay ji nga ne sama doom diine kese la xam. fekk la muy sol pour dem ci mbedd mi mi ngi ci saak bi. bu génnee day dem kër copinam changer comporte tenue. nit ku ko xam mun na ñëw ne sa doom maa dajeek moom nga ne du dëgg. ndax si kër gi wanuma loolu bi muy génn wanuma loolu. kon xale yi ñun mënuñu leen a canaliser si yii temps jamono ji ñu toll. li ñuy ñaan kay yàlla mooy. rek mu sàmm lañu suñu njaboot. rek mooy li ñuy naan njabootu kanaara kese. foofu la ñu toll oustaz léegi dañuy jiital seen waajur yi ñoom ñooy topp foofu daal la ñu toll ku si yàlla yar sa njaboot santali yàlla. mais est-ce que waruñu leen yar ci diine aussi toot. waaw léegi nag diine bi mi ngi avancé oustaz parce que léegi koñ boo dem. daanaka soxna yépp dañuy jàngi. am na ay manifestation yoo xam ne boo ñu ci yëgalee. heure jàng bi taxaw dañuy dem jàngi ba pare. waaw sa mbootaay ñi ngi yëngu si ñëpp a ngi dem ci tey jii Adja Mbana Diop su ma ko woon invité ko fii jàngi na ca oustaz.
gëm-gëm la. ñu ngi ciy dugal ñëpp. dëgg la waaw ñëpp a ngi jàngi fi mu ne. si oui. waaw ndax Njàng boo ne du jamono wees. ji moom. li mën a delloo si nit ñi muy diina rek. ñi ngi ci nag jigéen ñi moom ñi ngi ci diine nag rek moo wax mën a dëggaa dellu neex si. yàlla léeg-léeg nga woo nit sax ne ko dama am programme nangam naa mun a heure boobu damay jàngi ci oustaz te dañuy jàngi en masse di def ay examen vraiment nga gis ci ñoo xam ne ñi ngi seen kurus léegi ñi ngi yor seen kaamilu alxuraan di débrouiller macha allah loolu moom am na si ji jamono dëgg la. kon yàlla na yàlla rek gën ñu xiir ci boppam amiin yaa rabbi. oustaz Allahumma amiin. mais daal xale yi moom nañ leen ñaanal yàlla yàlla soppi leen yàlla xiir leen ci boppam mais léeg-léeg nga jur sa doom sax mu def ci biti lokatul noonu buñ la ko ba waxee buñ la doo ko gëm. waxee nga tudd yàlla doo xam ndax xale yi mais ak yaroo ñi ko ci àndal diine. boo ko yaroo ci diine du ko dal. nga koy oustaz c'est daa xam nga ki nga yar ci diine mu xam lu baax xam lu bon. xam nga xale mënoo saa su ne ngay ànd ak moom. mais fexeel ba dugal ndax bon la muy def dañ ko dugal ci boppam. bala ñu lay jiitu ci moom jiitu ci kii. mbedd mi bala mu la ci jiitu yow na nga ko ci jiitu. mais nag Maimouna damay ñëw si oustaz li mu wax ma ànd ci ak moom parce que léegi mbirum diine mi ci ñun ñëpp. nasaraan gi la ñu gën a jox gëdd. ka diine bi. parce que tey ji xalaatoo sa doom xëy war a jàngi école. muy tardé. wala du dem heure. doo ko xalaat. mais bu dee alxuraan ba. man loolu li ma lay wax nii lu am la. dañuy xaw a nasaxal. dem njàng alxuraan bi. des fois heure ba nga war a dem sax dana paase lu yàgg wala su la neexee sax doo dem jàngi. te bu dee école la amoo sañ-sañ bi wala doo ko def. te loolu fi mu toll nii bu fekkonte ne nag te ñi ngi koy def nag léegi parce que école yi léegi ñi ngi ciy joxe ustaas yow xam nga ci dara ndax ci école nga nekk. donc école yëpp léegi ñi ngi joxe ustaas yi. mais élèves yi est-ce que ñoom ñëpp ñi ngi jàng. parce que il paraît que da ngay choisir ndax da ngay jàng. français wala arabe. waaw da nga koy jël wala doo ko jël. boo déggee ma la yar ci diine. masalan bu dee góor bu heure julli jotee buy dem jàkka ja na jàpp xale yu góor mu jàpp si loxo ne leen dem jàkka ja. bu dee jigéen na jàpp ba pare ni doomam ju jigéen donte ni 7 ans wala 8 ans ba ci 9 ans ñu julli bu Ramadan ñëwee nga saytu ko est-ce que yaa ngi woor même bu wóorul nga xool ba xam dafa am ngàntal bañ a wóor wala déet xam nga yar bi du ci jàng rek alxuraan tii nii rek jàng. boo gee man yaru diine mooy yow mi waajuru yaa koy jëmbat ci xolam diine jooju bu demee ba nekk ci xol bi loo sori ak lu mën a am it mbedd mi du këf ci moom dara fekkee def nga ci diine ji. waaye bu fekkee yaa ngi ci kër gi mais xamoo ci julli naam julliwul xamoo lu mu sol ak lu mu sol. yow tëloo ko pourquoi parce que yaa ngi liggéey. naka la xale yi duñ mel comme ni war a mel. ndax booy xool yow da nga daan toog ci sa côté yaay buy togg nii la dëbbal wala demal jënd kaani mi ngi lay jàngal togg. mi ngi lay jàngal pourquoi parce que bu kii nii mi ngi jël baa nga toog di xool mais defal li mi ngi lay former bu julli jotee ngeen nga gis kër gi ñu bokk julli. mais loolu tumuranke nag moo waral bon li dal nii ba ñëpp di jàmbat njaboot géet c'est comme ça. oustaz kon de man dinaa bokk si ñu sant yàlla. ndax man oustaz kër gi ma juddoo yaroo fa. waaw dañu am oustaz bu fa nekkoon. oustaz Cissé ndeysaan na ko yàlla yërëm. amiin moo jur oustaz Adama Traoré bi nekk Parcelles Assainies. oustaz ca kër ga la nekkoon ak yaayam. yàlla na ko yàlla yërëm. sama maam Awa Camara. ñun ñëpp. ca daara jooju lañ nekkoon di jàngi oustaz Adama mi ngi may dégg di def suivi bi si kër gi dem na ba daara ja jigéen ñi man maa leen doon jàngal léegi bu école tëjaan ñun dañuy dem vacances sama kër pap ndax sama papa préfet la woon waaye bu ñu ñëwee dañuy fekk mu oustaz mu nekk ci biir kër gi doomam yëpp a wàcc alxuraan kon léegi yow boo demee ba am njaboot lu sa xel di nekk man doom bu ma jur balaa ngay dem école française njëkk nga ci alxuraan bi ba pare doom ju ma mooy gën a neexal sa xel sax. bu école tëjee. ba nga commencé jàngi école. bu école tëjee. ak jour yi nga xam ne jàngiwuloo. da ngay dem jàngi arab sama doom barki démb nday siini nee na ma. yaay man bi ma sëyee laa ne dama defoon da nga ñoo bañ. waaye bi ma sëyee nag. laa doog a xam ne bañooñu. da nga bëggoon âge bi buñ ci tolloo jamono naqari ñu xam nuñ koy gérer. man de sama doom Fallou mi ngi France. Cheikh Saad bu mi ngi Italie di ma dégg. su ma leen woowee yenn heures yi dañuy yaay may ma julli. waxtu bi daf may raw Fallou def na ko barki démb Saad bu def na ko barki démb kon xanaa kon ma ne ñun xëy na yàlla chance la ñu may foofu ak fa ñu yaroo tamit parents rek nag it waaw dégg nga waaw ndax bon benn nit yàlla daf doon wax ni nee na moom laajul ku la jàngal sax day laaj kan moo la yar day laaj nit kan moo ko yar mooy ki ko yor ndax nit ki ko yor ci moom lay copier ci lay jëlee lépp lu muy jëlee fi
fi ne léegi la nga gis koo xam du nekk ki waajuram mais bu dikkee du bokk ak waa kër gi comportement dégg nga mag ñi sax même boo gisee ñu la jël seen doom di ko yóbbu ci yenn sëriñ yi daara yi donte ñoom jàng nañ mais duñ ko jàngal seen bopp keneen lañ ko jox c'est comme ça kon xale yi sax jëruñu blâmer booy blâmer est-ce que doo blâmer parents yi waaw ndax parent bu mu ci war ngay seetu sa doom ci julleeg woor ak ci yëpp te comme ni ko Seyda waxee noonu la demee fi ne seen cahier devoir français des na ko xool mais cahier devoir arabe góomal den xool sax tey naa ban surat nga jàng wala tey ndax oustaz ñëw dëgg la du kiiwul dëgg kon booy blâmer parents yi ngay blâmer dégg nga dëgg la boo man gis-gis boobu laa gis booy blâmer parents yi ci boppam muy yaay jeeg ndax léegi am na fu ñëwoon ci parité beeg yooyu loo ci indi waaw ñoo ngi ci ñëw waxtu bi des na tuuti mais yow daa am loo xam lan laay bañ aha yow da ngay jékki-jékki rek ne ma noddu nañ waaw d'accord te lu bëri ñëwul góor si te il faut nga ñëw si da nga yor benn karawaas bu saf nga dóor ko góor ñi muy da nga ni bi ñu soog commencé góor ñi léegi même bu ñu dikkee pour di la labat dana naan looy liggéey est-ce que am nga appartement bëri na ci waaw d'accord mais comme que yéen nangootu leen a togg ci kër yi amatu leen jot pour seen borom kër parce que yéen a bëgg loolu amatu léegi benn jigéen bu nangoo toog xëy toog koo ci gis danaa damay liggéey mais liggéey bi mooy jàmm ci yéen mais ndax kii liggéey dina am temps bu mu yare njabootam am na oustaz ban temps la ko yare yow 6 heures du matin ngay jóg wala 7 heures bala ngay ñëw 18 heures ak quelque wala 20 heures moyen sa doom yi nga yor naka ngay xam lan yendoo tey ndax def nañ dara ak defuñu dara oustaz loolu question d'organisation la parce que organisation rek la xale bi su xëyee dafay jàngi am na ñoo xam ne aussi dañuy dem yendu école comme seen parents ba presque ay 17 heures ñu wàcc am na ñi nga xam ne aussi dañuy wàcc delluwaat mais loolu terewul yar nit ki yar du nga nekk ak moom rek ci nga mën a yaree kooku déedéet am na jour yoo xam ne doo ko liggéeyi te doo fanaan fa ngay liggéeyee te heure boo wàccee fekk xale bi dem na yow dem nga lu mu gàtt-gàtt war nga mun a toog ak ñoom bu doon 10 minutes boo xam ne da nga koy toog ak xale yi sa waxtaan ak ñoom ñu dégg la après nga def ko beneen yoon nag da ngay am temps wu toute la journée boo xam ne yow génnoo nga mën a waxtaan ak sa njaboot xam fi ñu leen di yemale te tamit xool aussi ñi ñuy àndal parce que lu ci bëri ànd bi tamit daf koy def lu ci bëri gis nga oustaz nit dina yar mais aussi suñu borom rek moo mën a dimbali da ci dugal loxoom di nga gis koo xam ne ay waajuram taluñu ko sax te day yaru wallaahi dafay yaru xëy na nag ci côté jàngale bi diine bi loolu moom leneen la ndax diine boo nekkee xale bu ndaw la ñu war a commencer di la dugal alxuraan ngay jàng ñu lay suivre ba keraa ngay mënal sa bopp dem loolu wax naa la ko fii ne bëri na ñoo xam ne defuñu ko tey jii muy man di keneen am na ci yoo xamante sax néew na nga gis ku xëy rek ni sa doom ndax julli nga suba bala muy def jël saagam pour dem école néew na nga gis parent bu laaj sa doom ndax julli nga avant nga dem man de dama koy def néew na man dama koy def néew na fajar teel samay doom tàmm nañ ko ba ñetti fajar ñu jóg jàpp julli toog di wérd ba 7 heures ku ci nekk gàddu sa saak dem jàngi donc man dama koy defandoo ak ñoom parce que tàmm la rek donc loolu yar la rek booy def si ñoom ak suivi booy def rek mais am na ñi nga xam ne aussi taluñu ko parce que dëgg la jaamu yàlla man dama leen di wax à chaque fois jànguma soriw ma mais julli mettiwul parce que diggante boo xamante ne mën nga toog yore sa téléphone pendant 10 minutes wala 30 minutes te julli deful 5 minutes war nga looy def bu julli jotee nga bàyyi ko nga julli après nga nekkaat ci leneen man kër ga da nga fay ñëw doo julli sax dama lay teg ci côté ba nga da ngay julli dama leen di suivre ci loolu à chaque fois damay wax jóg leen yow la moo la teree julli yow lii dañuy julli parce que julli tamit amul lu dul julli waaw amul lu dul julli loolu moom dëgg la moom loolu moom oustaz gis nga xam nga xale yu jigéen yi léeg-léeg ndeysaan nga jar sa doom ba fay si moom école yu cher mu war a liggéeyi nag parce que jigéen ñi liggéeyi ndimbalu góor ñi la ci kër gi jamono ji dafa métti benn nit salaire yoratul kër bu la yàlla baaxee jigéen joo xam ne yaayam da ko fayal ak papaam muy liggéey nga doog ko takk kooku mënta sëy si sa kër nga ne ko doo liggéey da nga ko cee fekk nit ki loo ko fekkee da nga ko cay baax ñaanal yàlla nag compréhension am seen diggante rek man bërki démb semaine bële dem naa sama kër papa dañ ma fa tuddee doom sama rakk ju ñuy wax Maodo Malick Sy ak yaa Seyda Nabou Touré ñoo ma tuddee seen doom
ma ñëw ne ana may naa ñu ne ma dafa dem parce que dafay def conférence ñun dañu am rakk ju tudd sëñ Cheikh Tidiane Sy taalibe Baay la dañ ko seexal képp ku nekk ca kër ga ci njabootam njabootu rakkam yi daara xale yëpp a wàcc alxuraan sama kër papa xale yi ndaw kon xanaa ci kër yi la mooy li ma wax rek léeg-léeg yëf yi day nekk si kër ga fi nga juddoo fi nga yaroo fi nga màkkee Nabou pourtant day liggéeyi Nabou Touré Maodo day liggéeyi ñeneen ñi dañuy liggéeyi waaye seen doom yi dem nañ daara bi ma ñëwee laaj leen gisuma ko dañ na ma dem na mbaaw parce que yaa Seyda bi koy jàngal day def conférence wala may naa dem kon xanaa kooku bu màggee dina julli parce que nag gis na kër ga ku xëy di nga julli balaa ngay génn sama kër papa ak sama kër yaay boo demee di wax ak nit ñi sax amuñu sa jot ñëpp nga ci kurus bi parce que ñëpp a jël wet kon éducation de base ba ma la dellu si loolu rek ba tey ñëw na kër yi daf ci am valeur moom lay wax ndax li ngay wax nii ci sa kër bu fekkonte ne ñëpp moom la ñuy def kon jaamu yàlla defe naa du tumranke comme ni nga koy waxee xale yi dinañ xam diine te aussi yaa ngi naan yaay moo war a jàngale mais papa aussi war na def effort ci doom lu tax nga bëgg a jël oustaz nag lépp rek ne yaay mooy yar ci ñaari way dencal yaay yee moom lépp dañu fa ñu jël ki ci ligne bi salaamaaleykum allo waaw dama bëggoon information yéen ci fii mooy Jama TV right? waaw mooy Jama TV yaa ngi en direct. d'accord merci beaucoup. allo. xam naa jabaram mooy woote. te mënut a dugg. waaw Seyda nga ni du jigéen ak moo war a yar. sama xalaat la ma. voilà tey bi fekkee da nga ñëw ci l'islam dañuy jigéen mooy yar l'islam laa wax nag bu dee boo da nga di ko au niveau comme nii nag naa addina bi ni muy doxee moom kooku moom addina la dégg nga mais sunu borom moom subhanahu wa taala dafa am tëralinam boo xam noonu la tëralee nii noonu laa bëgg mu doxee nii nit ñi nag man noo seet leen neex ñu doxee ko mais yàlla am na lum ni noonu laa bëggee mais bu nu bàyyee li yàlla wax it gis leen loolu soof masalan wala gis loo xam ne ci fitna parce que moo ni wa law istaqaamu ala tariqatin la asqaynahum ma an gadaqa ñëpp bu nu àndan tënku ci lislaam luwaay yi mu tëral mu ni ku sàcc nan dagg loxoom nit ki bu fekkee amul soxna dem seq ak moromam mu jigéen moo xam amul borom kër nan ko yóbbu ci penc mi ñu dóor ko téeméeri karawaas te buñ koy dóor na ko ñëpp fekkee dégg nga ba même bu dee ko am soxna ki am borom kër sax ak moom it la ma ca teg ak yeneen ba ci ko xas góor nan la dóor 80 karawaas ni mu indee comme loi yooyu bu fekkente ni ñun dunde nañ comme l'islam li mu wax duñ am problème yu nu am ndax l'islam dafa wax ni góor moo war a dundal jigéen nee na booy takk soxna na nga am foo ko dugal kon fi muy dugg loolu góor la ko yàlla yenu ko jigéen na nga ko wutal lu muy dunde lu muy lekk loolu góor la ko yàlla yan l'islam laa wax nag waxuma nag comme ni ngeen wax nii ci tubaab bi l'islam laa wax ba góor gu ko ci deful bu la ko sa soxna baalul bàkkaar la àq la yoo xam danga ko ameel fi ngay suturluwoo muy néeg moo xam néegu saket la moo xam néegu mbaar la moo xam étage la moo xam ndax la mu amit nag la lay jox fa dooleem toll l'islam force wu ko ni ko force ci étage nga koy dëkkal kon dëkkal bi góor la war parce que yaa wax ni jigéen dafa war a liggéey loolu moo tax ma lay wax ndax liggéeyu jigéen du force mën na nekk tolérance ak jëkkëram nag jëkkëram may ko parce que jigéen moom dara waru ko ci kër wartu dundal jigéen la ko war mooy yar sàmm alali jëkkëram sàmm njabootu jëkkëram loolu la ko lislaam sant mu ni ku góor na nga ko dëkkal wutal ko fu muy dugg na nga ko dundal muy li muy lekk ka naan na nga ko wodd muy dëkk utal lu muy sol fi ne yére yi nga sol góor ko war a wut ku góor ko nangul wuti da ngaa lànk l'islam rek mais yow la ko l'islam wax donte ne bu la waxee nag force wu la nii la force jasinaire même bu dee xartum la am moom lay jënd parce que wërsëg ma toll foofu wërsëg voilà dégg nga mais li ngay suturloo moo ko war a jënd ba ci dàll yi ngay sol soo feebaree moo war a faj loolu la l'islam sant góor ni koy yaa ko war moo tax dañu góor warul des ci kër mu ni ñaar jékkul ci kër góor ak mbalet
mbalit jëkkul ci biir kër mais góor jëkkul ci biir kër góor du nekk ci kër bu xëyee day dem wuti la ko yàlla kit pourquoi parce que li mu war la njàngoo xale yi dund xale yëpp moom la ko lislaam sant ku jigéen li ko lislaam sant donte ni ñun xamuñu ko te duñu ko def mais ñàkk koo def nag teewul lislaam la mu santane woon ba léegi ma nga fa jigéen moo war a des ci kër pour yar njaboot bu xëyee borom kër dem wuti mu sang njaboot yi julli leen jox leen saagi defaral leen ñu ndekki ba suur mu toppatoo leen ñu dem école ba boo paree alal ji borom këram bàyyi ci kër gi muy kër gi alalu borom këram la mu sàmm ko ba kenn du ko ruur xale yi bu wàcc jotee mu jëli leen defaral leen ñu añ toppatoo seen wàllu julleeg yëpp xool leen ci yoon beeg yëpp it loolu la lislaam sant jigéen. moo jaadu sax oustaz. lislaam moom loolu la joxe. moo jaadu mais donte ni nag ñun tubaab bi ñu topp léegi nag moo nu indil ni góor ak jigéen ñoo yem parce que ku nekk ñaari loxo nga yor. ku nekk ñaari tànk ku nekk yor nga xel di xalaat. loolu tubaab bee ko créé mais lislaam moom li mu wax jigéen mooy des ci kër pour gérer dégg nga moo tax jigéen école lañ ko tuddee. arabe yi ñoom danaa jigéen école la. dama lay fekk si foofu. dégg nga. foofu moom dama la fay fekk si. ba ci foofu ñu ci bari ci leen jëlee même doom bu melee nu neexul ay waajur sax yaay ji lañ koy jiñ kenn doo dégg ñu jiñ ko papa. pourquoi ñu koy jiñ yaay ji. pourquoi parce que yaayam moo nekk moom saa su ne. wallaay benn moo ko ëmb. bi ci des mooy nekk moom jamono bu ne. parent bi day xëy 6 heures du matin 20 heures lay dugg si li muy nekk ak moom bëriwul comme que yaayee ji nag mooy nekk moom saa su ne kon lépp lu muy def rek yaay ji la ko jëlee wala yaay ji moo ko waxee. moo tax ñaare doom bu melee na neen rek da ngay dégg naan ndeyam a ko liggéey. waaw loolu moom dañ da ciy fekk si oustaz. oustaz moom foofu moom raison yu wax yu dëggu lañ lay wax ndax gis nga nit. soo yaree sa doom yi ba ñu bon sax da nga cay wéet. waaw oustaz dama la ne sànq ñun dañoom rakk ju tudd Cheikh Ahmed Tidiane Sy. taalibe baay la. xaaral jël ki si ligne bi allo. allo allo waaw. asalaamaaleykum. aleykum salaam. Juma TV maa ngi leen di nuyu. ñu ngi lay fay soxna si noo tudd ak fooy wootee. Aminata Sy laa tudd maa ngi wootee ba Gosaas. Gosaas. waaw. macha allah waa Gosaas ñu ngi leen di dalal si Jama TV. macha allah xanaa kontaan rek ci seen invitation bi ngeen invité ci ñun defal boobu. macha allah Maymuna Sy. nga xam ni bur la ci pund baraag la ci waare. ci sawande mbaka bu ma commandé bu maa la gën a yaabu maa yow kuñ la kupp nga dem ndax xaasa ñaari boor nga. waaw ndax boo leen ne activité de développement la war naa mën naa ni ndono ci ay maamam la ko doon ne. dëgg la. ndax ñu dëkk li mbaa ba rek mooy maamam. moo jur Kumba Fall jël ñeer def. te dëkk li mbaa ba suñ mbaa ba ma jaay ay sa daara alimata wante ma ren teew Kumba gàddaay. macha allah xam nga ko de ki xam na la de. li muy def war naa mën a nekk ndax ay rafet jëtuwuñ ko. ay mag jëtuwuñ ko. am na ngërëmal ndeyam am na ngërëmal baayam lu mu am bokk na ko ñun macha allah. macha allah. jëkkëram gërëm na ko ay doom gërëm na. kon kii bu ñemewul kan mooy war a mën a ñëw. doy na waar de. dañ koy ñaanal rek ci kaw ci kanam ci lu baax. amiin yaa rabbi suba ba jant bi so yàlla. amiin. makka bu Malick kontaan naa. dégg nga ko dañ ne buñ ne diw baax na ñu ne oustaz ndax ay mbokk ma ko wax defe naa kii moom lu baax rek lu baax rek la wax waaw macha allah. oustaz ma yeggali. Aminata jërëjëf si Malick. buñ ne nit baax na ñu ne ndax mbokk yaa ko wax. am na ñuy insister nag waa Risi. waaye bàyyi leen suñu doo njaboot yi ñu dugg waaye waa Risi waaye. dama lay jox benn exemple si benn soxna. ndax su ma toogee di tudd sama yaay bi ma jur muy Adja Ndeye Warxa Bousso. ak Adja Soukayna Camara ak Adja Marie Bousso ma ca vraiment njégal yàlla. dañ naan dama prise parti. waaye tey dama lay jox benn exemple si li nga wax si éducation bi jigéen war a yoree doomam xam nga lu tax. dañoo bëgg ñu màgg te dañoo bu ñu màggee ñun dañuy bëgg doom yi gën ñu. loolu lu ñu koy may. yar bu baax. ñu am sama papa ndeysaan Alaaji Abdourahmane Sy. am soxna su baax suñuy wax Adja Umbi Samb moo jur xale bii génn léegi Ami Sy. kooku bi ko sama papa jëlee sama papa préfet la woon. moo doon nekk secrétaire am. mais doo ko gis sama bureau papa. ca kër ga lay toog di xool ndax sama papa ndékki na. añ na ba fii may wax ak yow mënatul dox. mooy jox sama papa ndékki. moo koy jox añ. moo koy jox reer. moo koy attaayaal. amul xarit.
ku bëgg mu ñëwal la sa xew ñun njabootu Abdourahmane Sy da nga koy wax sama papa ñu tuddee leen Awa ak Adama sama papa ak soxnaam soosu Adja Ndeye Oumy Samba damay toog si écran wax ko te dara duma ci fekk gis nga soxna soosu ba mu toogee ba tey jugul amul xarit amul àndandoo ca kër ga nga koy fekk ca kër ga nga koy bàyyi te secrétaire la woon ba ni mu retraité liggéeyalul kenn ku dul sama pap barki démb doomam sëñ Cheikh ñu koy defal ziyaar jàmbur yi jël micro di wax sëñ Cheikh baax na sëñ Cheikh ñu ngi lay sant oustaz bu baax nga mën a abal leen ma micro bi ñu ne wax mën na leen dama leen di wax cause lu tax mu toog si chaise bii mën naa ne ndax yaayam ba mu toogee ba tey jugul yaayam ñun borom këram moo ñu jur ñu mag a njabootam waaye ku ne la nga war a am ci kër Abdourahmane Sy soxna soosu may na la ko xam nga jigéen a moom kër si léeg-léeg sa borom kër ngeen tàggoo mu jël beneen soxna soosu say njaboot du ñu yaatu ca kër ga dëgg la waaye sàmb mu yaatal képp ku Abdourahmane Sy jur am nga turandoo buy daagu ca kër ga ndax soxna soosu man biñ may tuddee sama turandoo magam bi koy yar yàlla na ko yàlla yërëm dafa génn àdduna yëf yi tolloog fukki fan ak juróom ñu war a tudd xale bi ma ne ko tànta day binte comme day doog a génn àdduna te dafa baaxoon ci kër gi teñ koo may tur bi mu ne ma du yow yaa may wax li may def balaa may am jàmm dañ laa tuddee doom ci biir kër gi te fukki fan ak juróom la diggante dëj bi ak xale bi juddu soxna soosu ba fii may wax ak yow oustaz maa ñeme ñaar de seen tànk loxo yéen ñaar ñu ànd sama kër pap heure bii ma ngay attaayaal sama papa Abdourahmane moo ko yóbbul boppam du ko yónnee waaw kooku doomam mënta jël micro àdduna yëpp di ko dégg wala nañu sëy bu ñu sëyee yàlla mi nga xam ne moo ne ku sëy ma fayal la boppam fay ñu ci njaboot dëgg la lii daal am naa ci réponse boobu wax na lu wér de waaye oustaz fi may dellu si rek mooy bi ngay wax ni dafa wax lu am solo nee na góor moo war a dëkkal jigéen moo ko war a sàng moo ko war a dëkkoo dundal lépp bu feebaree nga faj waaye oustaz am na ci jamono ji nga xam ne ñooñu loolu duñ ko def ku ko deful sa diggante ak yàlla la parce que tey jii soo nee tey li dëgg la li nga wax ndax tamit boo amee jëkkër joo xam ne mu ngi lay dëkkal di la dëkkoo di la defal lépp ne la bul liggéey yemal fi ma la yemloo war nga faa mën a yem parce que mu ngi lay taxaw aussi ci lépp ndax booy dem di uti dafa am loo bëgg a compléter wala loo soxla mais su loolu matee looy dem di uti looloo manqué jamono ji moo tax ma ne la góor ñu bari dañuy daw seen responsabilité te li ma lay wax lu wér la daf ci am ñoo xam ne leer na leen ni xel ni jigéen ku ko yor yaa ko war a dëkkal dëkkoo ko yaa ko war a defaral mais pour te dire li ngay wax dafa tumranke dangay feebar sax bu la say frère fajul say mbokk mayuñu la nga faju wallaahi doo faju te ñoo la yor Seyda man foofu dinaa dellu si waat ba léegi te ñoo la yor loolu est-ce que mbëggeel am na foofu daal bon non des fois man de xaw ma oustaz sànq nee na oustaz maa ngi déglu say wax de nee na am na soxna soo xam ne yow la njuufa dafa jaay terrain waaw moom laa doon expliquer sànq waaw ma ne soxna yi jaay seen terrain yóbbu seeni borom kër Europe ñun Europe la ñu ne ak à Paris ñu wor leen waaye la cay am man dama ko rus a wax fii devant ñu wor leen écran oustaz dëkk baa ngi te am na ci ñoo xam ne war nañ leen waaye fa ñu toogoon ba tey jóguñu fa kon nga xam ne muy mbëggee la métti leen fa bàyyi muy tàng ña nga toog parce que loolu lañ leen yaree na xoolal nañu yar xale yi dëgg la oustaz yar bi rek moo des gis naa si koo xam ne wallaahi mu ngi may dégg xam nga doo ne télé di cité kenn waaw saa bu jógee si sëyam dem ay waajuram wax ba delloo ko te saabu bu mu fóotalee ay doomam sa jëkkëram du ko jënd te pourtant jëkkër jaa ngi liggéey ba pare ëlbatiku takkal ko ñaareel muy souffrir loolu ba amee ci xol te terewul ba léegi bu demee rek waajuru sëykat la am ñu delloo ko pour mu toog bari na fi tey jigéen ñu amee ay goitre ñu feebar seeni bët yi génn ñu xëy dee te wallaahi góor a leen koy teg dëgg la kon jigéen ñi du ma ne ñëpp mais am na ci ñoo xam ne bëgg nañoo sëy dëgg moom am na loolu moom am na am na ci ñoo xam ne nag bëgg nañoo sëy loolu moom am waaye na nag it man moom wax dëgg yàlla su may bëgg a sëy day fekk yow nga jàppale ma ci sëy bi dëgg la soo ma ci mënta jàppale ah nga seet leneen nag ma seeti leneen ndax yàlla moom am na fu ne si waaw mais tamit may mu na dafa metti nga nekk si kër di souffrir ba xëy
wallaahi da ngay dee te jour bi ngay faatoo bu ciy teg ay fan di takkaat beneen jabar. loolu am na. comprendre man gis naa koo xam ne jour juróom-ñetti fanu soxnaam si la takk jabar. juróom-ñetti télévision fanu laa toog di wax juróom-ñetti fanu soxnaam. imagine si la takk waaye da lay wax ne l'islam nangu na ko de. waaw boo déggee foofu benn bu dee nit koo xam ne mënul toog. tant que mu nara na foofu. juróom-ñetti fan laa wax de du waxuma 40 jours. mais ba ci 3 am na ñoo xam ne mënoo toog 3 jours. ça dépend ci la yàlla na toog. kooku moom dégg feebar nga la. dama ne kooku bu fekkee nit la koo xam ne mënul ki donte ne lim def doonul lu rafet nii ci gis-gis. mais bu fekkee nit la koo xam ne moom bëggul dem di taxawaaloot te mën naam bi soxnaam feebaree yëpp toog na kiwul kooku nag l'islam may na ko mu takkee. waaye mu mujj rek juróom-ñetti fan gàtt ndax looloo gën mu nekk ci mbedd mi waxuñu la 40 jours de juróom-ñett 8e. dégg naa ko juróom-ñetti fan. maanaam. ma ni est-ce que xam nga jigéen pourquoi ñu bàyyi ko mu toog 4 mois 10 jours. waaw moo tax ñun ba ñu sondee affaire jabar yi ngeen di takk nii te tegu leen ko fenn bañ ko sondee si ñun ñu essayé jigéen ba am utal leen wujju da ngeen a dee ñun dañoo xam yàlla na ñii mën nag mais yàlla moom oustaz moom xoola oustaz non programme boobu yàlla moom bu wàccoon maa koy rek leen jigéen ñi waaw parce que pourquoi mu tey mu ne yow tey da am nga client boo dul yàkkale mais Seydina xoolal kooku ma lay wax moom donte ni def na loo xam ne nii rafetul ci dégg-dégg waaye nag l'islam may na ko ndax moo gën muy taxawaalu dégg nga parce que taxawaal bakkaar la moo gën muy yenu bakkaar bu ëllëg bu ko yàlla y duma donte nit ñi di ko mbamu moo gën te nit ñi nag loolu la ñuy daw léeg-léeg ngay daw waxi nit ñi ba tax ngay dem di dal ci kaw yàlla dégg nga mais pour wax la même jigéen xam nga lan moo tax l'islam may ko bu borom këram nee la mu toog ñeenti fukki fan moom it da leen kese la bëgg mu jël yidda mu setlu rek ndax bëggul borom kër gi fi jóge woon bu ko keneen daal di takk avant loolu askan mën na jaxasoo toppatoo askan rek moo tax mu ni na toog ñeenti weer ak fukki fan. oustaz waaw foofu moom dama lay tontu directement gis nga ñun parité bii ñuy xeex. du maj a faju xam nga lu tax du mës a faju yàlla da leen a mës a jiital ba pare. comme yàlla suñu borom bi moo leen jël yéen. jiital leen jël parité atte ko ci digg bi ne yéen a moom lépp. ñun daal ànd nañ ci. kon jàmm ndax du faju kon suñu xuloo du gudd. du faju mais même boo xoolee man nee naa ko parité. ca bureau ba lay yem. bureau fa nee na ci yem. bureau moom mën na fa nekk oustaz. waaye njuufa waaw mais biir kër gi. loo doon kilifa. ak lu ñu fa teg parité. warul agsi ci biir kër. man loolu laa wax. parce que parité niñ ko waxee jox jigéen gëddam la rek. wan ko ni. mais jigéen musul ñàkk gëdd. si am na ak a ñàkk gëdd. am na ñu leen joxul ak a ñàkk gëdd oustaz. loo mën a teg fii li ma la fi expliqué koo jox gëdd doo ko def. ñaar la ni ku leen teral yàlla teral la. fas fi na fas boo ko terali nii toppatoo ko baax sunu borom teral la. mais jigéen ku ko teral yàlla teral la. seetlul góor buy faral di toroxal jigéen. day torox ba muy saa wallaahi sa mucc di nga bëri looy réglé te du sotti yërëm boo gisee ba ci doom sax. bi mu dikkee di laaj yonent bi sama papa ak sama yaay kan laaj ko war a gën a dimbali dëgg-dëgg dana ko sa yaay. ba muy ñetti yoon voilà loolu li muy jàngale mooy jigéen das koy yërëm. parce que dooleem bëriwul. boo gisee yu diis yëpp yàlla teggal ko dooleem bëriwul waaye am nay pexe nag. waaw bëri dañ ci pexe de waaye yàlla nañu yàlla boole doole mu amu leen doole. ma ne ko yàlla nañu yàlla boole góor ñu am ngor. ngor dafa am solo oustaz. pourtant problème bii jigéen ñi di am ay goitre ak yooyu mën na am nay solution de. jigéen ñee ko exploité wul. mooy ban solution. man su ma toogee fii en tant que femme. ah kon de war nga cee indi résultat yu bëri parce que ñu bëri nag ñi ngi souffrir loolu. dama lay wax. su ma toogee en tant que jigéen. ma toog en tant que actrice de développement. te développé wu ma foofu. ca la ñu ca yàlla sant. toogaayu tey bi niil na. non du am solo. njuufa ñun ay femmes de développement lañu. ñun ak bàjjanu gox yi ñoo yem. te ma dégg ñu ne nit. dëkk boo mën a nekk boo fa yeggee. mën nga fa am yaay mën nga fa am pap mën nga fa am mag. mën nga fa am rakk. man Ndioufa sama rakk wax na ko danoo doonu développement. waaye xam nga lan moo ma ci gënoon a dugal. yërmande. dama daan def. koñ bi ma dëkk ma gis xale yu ndaw yi sëy. ma gis ne seeni jëkkër ñu ngi labat feneen kër ga coow li xeex bi tulli ma xam nga nu ma koy solutionné. danaa la wóolu fu kenn nekkul. nga ñëw ma ne la. lan la nga ne joxuma lii ma ne la dangaa liggéeyu fii nga nekk si biir kër gi rek mën ngaa teg sa table si buntu kër gi. di nga surveiller sa doom. di nga jaay tant que sa pochette bi mi ngi am weccit bu leew sa histoire day wàññeeku. su ko defee. la ma moom même buñ ma ko dénkee danaa jël ne la am dama daaj table teg ko fa
ne ñu dem syndicat Ndioufa man miy toog dama daan dem syndicat sama borom kër mi ngi may dégg ndax damaa sëyi ci kër goo xamante ne sama goro fekk ko mu nàptal ay doomam si liggéey ñu am jom lool ay jigéen ñoo xam ne xaaruñu góor seen lépp ñoo koy defal seen bopp te ñu ngi toog seen sëyukaay yi toog di sëy kër googu laa sëyi kon man dama ko nàmp ba pare ma dem fekki soxna Asu Njaay na ko yàlla yërëm nàptal loolu si ay doomam ñu màgg ci loolu dama doon jël lu ma moomul sax pour dimbali nit ki pour bu mu xulooti ak jëkkëram foofu laa commencé di ci inspiré wu après may def suivi bi parce que man noonu laa doon dundee ba fii ma dëkk nii comico damay fekk xale yoo xam ne leer na ma ni sëy ba tàng na ma woo la guddi kenn du fekkee ne la lu tax doo liggéey nga ne lu may liggéey xale yi ma ne la jaayal ndékki sàcc rek a bon ak mooy yàlla jaayal ndékki aw ma lu ma déparé ma ne la am fayee ko nii ak nii soo gisee ma lay fayloo pour nga am jom la loolu moo ma xiirtal ci développement bii may def nii te ba ma ko essayé di ko def xale yu bari ñu ngi toog seen sëy yi parce que gis nga jigéen tànk weccit mi ngi nekk si biir portefeuille dina toog xuloom dina wàññeeku parce que day jàng di fajal boppam parce que nag yàlla du la may lépp nga jël lépp dañu boole góor ñi mais pas ñu wéeru à 100% man de wéeruwuma à 100% man lu góor war a def sama kër dama koy def parce que dama ne comme ki ma yàlla booleel may na ma indépendance ma nekk si dëkk bi di liggéey li may liggéey heure bu ma ñëw du ko xool fu ma dem lijjantiwu ko parce que xam na ne du ma dox lu bon du ma def lu bon wax dëggaa neex yàlla kon la ma am dama ko war a indi si biir kër gi waaw du ma dem te tàgguwuma ko parce que du respect. dëgg la l'islam ko nanguwul. waaw te dama bëgg sama doom yi macha allah nag bu ñu waxee ñëpp dégg leen lu mu ñàkk-ñàkk. bala ngay génn war nga ko. lu ma ne xam na man di dem nag. lu ma ne xam na ko émission bii. dafa nekk si yoon di dem France nii ndax sama doom ji Cheikh Fallou Ndiaye mooy jël diplôme am suba fari. ma ne ko demal parce que ay tubaab rek wër ko yaayam toogul papaam toogul. du cër bu yàggee tubaab yi dinañ ne bëgguñu suñu doom. moo tax mu ne si yoon ba noonu di dem pour fekki ji ko. waaye yàlla moo ma tiim fii ma toog nii démb rek mi ngi naan ma waxal lii defal lii kon xanaa foofu réeroo amu fa mooy li ma la wax rek gis nga solution am na de na nit ñi jege ji actrice de développement yi xel puso bu réer la dinañ leen teg si yoon dinañ leen jàngal nu ñuy nappe ndax am jën ñu la koy may dem jàngi ni ngay nappe moo ko gën te ñun kat ñi ngi jàngale nit ñee ñu mayagul nopp bu bari à 100% bu ngeen amoon tuuti ndimbal si bu ñu amoon tuuti ndimbal bu jóge ci état wax naa ko keroog fii rek dañuy dem suñu yoon am nañu nag parce que am nañu ay góor ñoo xam ne ku mel ne Ousmane Thiongaan directeur u banque bu ñuy wax IMSEC kooku moom booy wër kuy suturaal jigéen nag ku koy sagal demal ci moom wax dëggaa neex yàlla jigéen ñi ànd ak ñoom ñëpp réccu wuñ ci dara yàlla niital nañu tamit démba moo tax ma teg carte bi nii bañ mu réer ma directeur u CICES Saliwu Kayta la tudd démb dafa recevoir réseau IMSEC à travers suñu présidente Ndumbe Diène ñu dem toog xale bi ñun ñoo wax man maa yoroon micro bi maa wax waaye ba ma tontoo dama ne nu tey maa ngi lay tontu démb tontuwuma parce que dëgg rek laa fa dégg te ñu mel noonu la ñu soxla nee na aw ma lu ma leen may de waaye naa leen teg si yoon kon jigéen ñi nekk si problème mu sëy yi bu ñu ñëwee ñun ñu teg leen si yoon parce que ñun ñi ngi si yoon waaye état it bu ñu mënee teg si yoon jàppale ñu parce que dañuy dimbali nit ñi ñu jël oustaz loolu moom damaa bëgg nga jàppale ñu si rek waxaale ma ci kaw di jàppale ñu te yàlla tax ndeysaan ndax defe naa bu ñu nee jigéen mooy société ku ko jàppale nga askan waa te it li mu fi wax nii bu fekkee problème yi ni mu bëree ñoom ñi ngi dox ci jàppale jigéen ñi ci seen sëy yi di leen financer di leen jàppale pour problème yi nga xam ne mooy am ci biir kër yi yëpp ndax it bu fekkee daje ngaa góor boo xam ne loolu yëpp mënalu la ko donc ñoom ñu mënal la loo xam ne di nga mun a demal sa bopp te doo xaar kenn defe naa dina bëri lu mën a réglé wu te loolu du am mais gis nga li tax divorce yi bëri nii oustaz loolu beneen thème lay doon parce que tamit bëri na ci loo xam ne da ngay gis jigéen bu bëgg a sëy mais du daje góor bu mën a yor jabar du mën a yor loolu dafay am parce que daf ci bëri ñoo xam ne amul luñ la benn njëriñ xemmem dong lañ la def donc bu ñu la xemmemee takk bu ñu paree tegee de côté mais doo xam parce que xam nga lan mooy problème bi nit ku ñëw wan la honnête wan la sérieux wan la kilifteef da ngay yaakaar rek mooy dugal nit à chaque fois ci li muy dugg mais boo dofee ba dugg ba génn ci bala ngay duggaat ci dara da nga koy seet foofu moom di nga fa am 50% waaye 50% beneen bi mooy léegi da ngay jël sa doom ñun bu ñu sëyiwaan dañ ñuy teg ci loxo ay kilifa
xale boo ciy sëy léegi jël na appartement ba pare waaye yow sëy bu bees toi et moi rek miitee goo ci sëy ku leen di àtte ku koy lijjanti ku lay muñ loo na xale yi delloo si seen xel waaye des fois tamit boo amul sa goro nekk fi nga toog sa kër yaay tuuti am loo jàng bu dee 1 an ba nga am doom booy tuxu nga tuxu fekk am na tuuti loo xamante ne am nga ko moom nga jàpp ko loolu dafa manqué xale yi léegi tuxu appartement yi nañ ci xoolaat suñu bopp mais des fois tamit histoire am yéenay jubaale waat seen bopp te du ngeen xaar ku leen jubaale mais xoolal lu dakkul rek fa muy mujjee baaxul di ngeen xuloo léegi 5 jours yéen a dëkk mun leen a bàyyante di ngeen juboo waaye da ngeen di ñëwaat ci xuloo bi am na fu muy toll foo xam ne ku naan la déet bul wax lii bul teel a wax fay maa ñaan baat ndax ku mer ne may ma baat boo amul mag mu nekk sa ginnaaw ne la bul ñaan baat ndax bëñëg laa mi na dëkk ñun ñii dañuy reyante man mii ba fi ma toll nii damay ira c'est pour dëggal sax li nga wax l'islam moom noonu la ko tëralee waaw fi mu ne toujours dafa wax ni même góor fekkee am nga lu la naqari am ngeen yéen ñaar ku nekk ay kilifa moom am nay kilifa yow am ngay kilifa te bala ngay àgg ci say kilifa ak ay kilifaam na nga jëkkee ci kilifa gi nga ko féeteel mooy bàyyeeleel wala ndeyeleel xam nga ko fi wax ci benn émission parce que bàyyi dafa bëgg doom waajur dafa bëgg doom fi mu ne ku jigéen ki boo tëbbi tëb def direct ci ay waajuram ay waajuram ni doom neexee automatiquement mën na xool mën na yëngu waaw mën na yëngu yow it say parents ni la kéet boo defee direct wax leen ni la métti mën na no kéet léegi bàyyi ba ca des xam nga maa ngi la noonu bàyyi leel ak ndey leel am na lu ko kii ndax mag ñi lépp lu mu def rek am na lu tax yàgg na benn bis ma ne bàyyi leel la ko war a lan pour bu sëy bi amee rëng-rëng ku góor dem fa ñu woo ku jigéen wax ak moom ndayalee rek kazalika waaw looloo doonan kii bi dëgg-dëgg donte nag léegi dañ koy commerce que bon xaw ma qu'est-ce que ça passe waaw xam naa ne daal yow sa heure léegi mu jot na sëkk kay ba teg 1 minute ndax dafay dem suñ parti bi jeex na day julli ji donc xam naa ne duñ la fi téye waaye jàppal ni waxtaan bi jeexagul ndax nee nañ mois de mars bi yëpp ndax di nga ci ñëwaat parce que ajuma incha allah bu la fi yàlla teewloo ci loolu la ñuy nekkaat donc di nga mën a am temps wu tontu waaye jàppal ni daal sëy yi bari na lu yëngu te jigéen ñi bëgg nañoo sëy góor ñee koy yëngal ci góor ñi nga xamante ne dañoo manque est-ce que toog nañ ci kër yi ba koy yëngal ñoo ko xam bu xëyee dem na maanaam déedéet kii uti li ñu joxe kooku taxul ñuy wax ko kilifa la parce que ki nga xam ne day xëy dem lu mu am indi lu mu am bokk ak yow teg la fi mu la war a teg kooku kenn waxatul ay waxam mais dama ne da cee bëri ñoo xamante ne tey seen dund ci jigéen lañ ko yaakaaree pour neexal sëy mais kooku est-ce que ku jigéen ki dugalu ci boppam aussi waaw loo gis lu nekk kaa yu baree ngi ci de kaa yu baree ngi ci jigéen kay dugal ndax kaa yu baree ngi kilifa la ci dugal kaa yu baree ngi ci mag ñi nga xam ni yàgg nañ ci sëy muy waajur yi sëy nañ 50 ans wala 40 ans boo leen présenté wan leen ñoom ñi jur seen doom xam nañ kii waras nañ koo may waru léegi nag yow ku jigéen ki yaay forcé papa may ma ko force parce que moom laa bëgg déedéet xam nga donc sa papa dina xam ni kii kër sa yaay dina xam ni kii mais yow nee nga moom laa bëgg jamono moo toll foo xam ne léegi nekkul ni ka nga bëgg say waajur dañ koo war a xam yëf yi day chance la oustaz waaw kon say waajur waruñu koo xam loolu la rek maanaam mën nga dajeeg nit tey waaw oustaz nit dana bëgg nit fa muy liggéeyee te xamu ko wala mu bëgg ak nit feneen ci mbedd mais li nga ciy am mooy ñëw présenté say waajur mais mënoo bàyyi sa papa ak sa yaay wutal la borom kër njuufa waaw looloo fi jóge nag oustaz lu tax moo fi jóge nag kon comme moo fi jóge nag buñ bañete tasi njuufa oustaz chance la chance la rek man mii sama doom ju jigéen ji di ma dégg sama doom ju jigéen ji di insister pour dugg borom këram Aline Badara bala tudd kooku benn yoon la ñëw sama kër xaw ma ko ñaareel yoon bi papaam la àndal bi ma koy may sama doom wóor na Seydina Muhammad xaw ma fu mu dëkk xaw ma ku yaayam xaw ma mais sama doom laaj naa ko bëgg na laxasu rek ne moom la bëgg ma may ko ko xoolee xar kanamam lumière dina ci génn boo xam ne di nga xam ne kii ku baax la loolu mënoo si jugé nit loolu mënoo si jugé nit l'apparence est trompeuse loolu la tubaab wax nit doo ko gis tey rek jugé ko waaw ba mu ñëwee sama kër nag yar la fa indi du dëgg te biir yar boobu oustaz may ma rek biir yar boobu noonu naa dem ba may ko sama doom la ma yaakaaroon tas waaye yàlla suturaal ma ba lam ma wonoon dafa yokk waaye wàññeekuwul moom Aline Badara Ba yaayam du ko ci xittal nee na dafa lay may xaalis loolu du xaalis parce que ñun
xam nga ñun macha allah laf cat ñun dañu sëyee gëm-gëm. wuy ma sayam xam nga parents yi léegi. mbaax laa ko jàppee. ku góor bu dikkee am xaalis ak ñun seetu nu yow foo bokk ak foo bokkul. waaw am na ñuy xoolee noonu. dégguloo ma ne la. man maye naa sama doom te indi luñ ko may gu njëkk. li ma lay wax lu leer la de. maye naa sama doom te dërëm teguwul sama loxo. kon yàlla laa jiital xanaa. sama doom maye naa ko ba mu am 1 mois et demi ñu doog ko indil may gu njëkk. may doog a gis yaayu sama goro. xaw ma leen. yàlla dimbali ma si yërmandeem. niital ma doomu jàmbur ju ñu jur doom ju baax. baax du maye xaalis. baax yar la. mu yaru mu téye sama doom. mu yërëm sama doom mu def sama doom complice looy wax ak sama doom. na leer parce que dina ko loo ko wax te sama doom yëgu ko bu yeggee dana ci waxtaan ak moom xanaa ko téye na sa doom. gorom bëgg ko Ndeye Li Ndiaye Aline Papa Laay ba bëgg ko. lu tax ñu bëgg ko parce que dañu bëgg seen doom. kooku Aline Badara Ba lañ koy wax maa toog fii publicité ko. yàlla na ko cat seexlu. amiin yàlla góor ñu bëri mel ni moom. waa léegi oustaz yow naa la. tey de am nga client boo dul yàqale. waaw tey kay ba tey das koy waaj. sa daara ga laa lay fekk. lu yegg oustaz daaw ñu may sax ñu wax waaye tey. sa daara ga laa lay ñu ko sax mu wax. waaw mais nag waaye d'accord nga si li ma wax lépp de. yow ban dajawaat fii. foo ngeen dajawaat waaye lépp jàmm la rek waxtaan la rek ak yeete rek comme niñ koy defee saa su de rek parce que aussi ñun ay jigéen lañ góor ñi tamit suñuy kilifa lañ waaye tamit da cee am ñoo xam ne matuñu kilifa te fokk nag nit boo ko bëggee yor dank mat kilifa man ko yilif loolu dafa am solo ci sëy donc ku la matul kilifa mënulaa yilif moom boo ci duggee yàgg danga ciy génn donc ba tax na ñoo ngi rafetlu émission bi bu baax a baax di kontaan ci oustaz Wade di la wax ni ñu ngi lay remercier bu baax ndax it temps bi gàtt na trop ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ndax it heure julli bi jot na waaw ñoo ngi santaat sunu borom mi nu may ñu commencé ci bismillah àgg la ci alhamdulilah di bëgg lenn doo nga ma metti birig bi ma yaay may mun a sànni tëjatuma fayu di nga fayu waaw ndax man li ma xam di nga fayu yow kay nee naa la weeru jigéen ñi la ak yow programme ko rek ñu te xam naa ki ma koy booleel dafa xaw a yaru si boutique bi fii fu ma mënee ñëw rek assister rek nee ma ñëwal loolu rek ma waaxu ñëw birig bi ma sànni ci loos te mun fa yóoguma waaye baax na bu ko fee ñoo ngi sant mbokk ji yi jàkkaarloo woon nag góor ak jigéen mag ak ndaw lu si jub ci suñu borom la lu ci dul noonu ci mata di doomu aadama la dëgg la mais jigéen ñi nag ñu baax leen parce que ñooy suñu yaay maa ngi ci jël benn exemplaire donte ni nag bëgg nañ mu xumb neex nii rek mais jigéen jàmbaar la ndax kun dem ba ñu tuddee ko école xam nga école mooy ci la ñu formé école mooy indi président moo jur ku mën a doon ci àddina ba tax ñu jël jigéen tuddee ko école dëgg la kooku beneen affaire la am na benn exemplaire ku mel ni Seyda am kii Mama Bébé Ndiaye yaakaar naa sët la ci Alburi Ndiaye doomu mën soot boona jàmbaar la jigéen la mais jàmbaar la man maa yor doomam di ko jàngal fële Cité Tabago jigéen ju am jom la ju am taxawaay rawatina ju am diine nag dafay lax su liggéey yor entreprise am moom it jël ay kiit di leen kiit Mama Bébé ñoo ngi lay encouragé bu baax di wax ni fi nga teg sa tànk fi la liggéey amul góor amul jigéen dëgg la in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah incha allahu rabbi di nga dellu siwaat ci li nga bëgg a wax incha allah ndax xam dañ ne taabee ñu xoj rek waaye tontoogoo tee ko rek ba ajuma incha allah maa ngi koy waaj donc Maymuna ñu bàyyi la nga tàggatoo heure am dafa jot pour dem juma waaw dëgg la Ndioufa xanaa rek di leen remercier waat lu bare ndax lii moom dara fayu ko dëgg la def ak nit émission wëlbatiku invité waat ko le vendredi kooku bëgg la waaye koo bëgg na la yàlla na yàlla muccal ñu Jama TV rek ca kaw ca kanam may sant nag samay wayjur Adja Ndeye Warxa Bousso Adja yaay Camara mi si Parcelles di ñaanal sama yaay Adja Mari Bousso mu xippee àjjana sama nijaay Abdourazak Bousso mu xippee àjjana may gërëm sama papa Balla Bokar Diako di gërëm vraiment sama rakk yu jigéen yi sama mag yu jigéen yi Adja Gay si mi ngi fi Adja Ndey Kumba Adja Aminata mi assisté léegi Adja Nene Sarr Alimatu Mama vraiment ku lim juum Alaaji Ousmane Sarr samay rakk lañu yu ma déggal di ñaan yàlla rek nag vraiment développement bii ñu dugg yàlla ubbil ñu si ay xéewal yoo xam ne dinañ ko mën a bokk ak jigéen ñi ndax loolu kese moo ñu tax a jug dëgg la vraiment di gërëm sama borom kër lu bari di sant sama njaboot gi Cheikh Sadbu Fatima Sini Cheikh Fallou ak sama yaay Mariam di gërëm nag sama ñaari rakk yoo xam ne kenn ki mu ngi ca kër ga Awa Saw lañ koy wax téyel ma sama doom
ak Adja Daado Kanjira mi si boutique bi ñu jàppale ma lool di gërëm waa Comico waa Touba Wakaam gépp maa ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu ndaje. Inch'Allah ñu ngi lay ñaanal yàlla yokku la ba nga yokku. amiin yaa rabbi li nga def. ku ñaan du ko def. vraiment yàlla na yàlla yokku la. amiin à travers Collé. amiin yaa rabbi Collé actrice de développement la. femme entrepreneur la. yàlla na yàlla yokk ko. amiin yaa rabbi lebal na ma nag guddi dinaa ko fay bëccëg. incha allah incha allahu rabbi yéen a far kontaan naa directeur yéen a bokk lu ngeen di lay remercier lu bari. di ñaan yàlla télévision bi nekk loo xam ne lu màgg lay doon. su boobaa chaque jour nag. na nga xam ne da nga ñuy jël. incha allah ñu def ko jëlal la nga jël ñu ci suuf rek. ñu lay defal heure yi. incha allah du dëgg. ngeen kay ci suuf ak ci kaw yëpp ngeen di bokk. kon nag kontaan nañu ñu ngi sant. Jama TV seen kër la jërëjëf Diouf jërëjëf. ñu ngi kontaan bu baax a baax di kontaanaat bu baax si invité waat la fii. parce que macha allah liñ lay doyee mate nga ko ndax it toogal nga fi jigéen ñëpp. toogal nga fi ñëpp ndax it li nga fi wax. tamit képp koo xamante ne yaa ngi koy jëfee rek ca kaw ca kanam rek ci lu baax te yàlla rek moo la ciy fay donc yàlla na la yàlla fay kontaan bu baax si teewaay bi di remercier ñi nga xam ne ñoo fi bëggoon dugg woola te jotuñu dugg ak ñi nga xamante ne woote nañ ñëpp ak sa xarit bi ma woo balaa ngay toog muy Garmi ñi ngi koy remercier moom tamit bu baax ndax dañ ne buñ ne diw baax na ñu ne ndax ay mbokk ma ko wate seede bu rafet la def ci yow ñi ngi kontaan bu baax di remercier waat ñëpp di kontaanaat si comme ni ma ko waxee rek si DG liggéey bi rafet na à chaque fois rek moom nii la koy defee donc ñu ngi koy remercier di ko ñaanal télé bi fu mu bëgg mu yegg rek yàlla yeggal ko foofu nee naa bu fa àggee rek ñu yegg fa incha allah donc di ñaanal ñëpp jàmm rek di ñëwaat si sama yaa sali rek nee naa moom moo ubbi buntu yi donc ba tax keneen ak keneen bëgg bokk ci émission bi di joxe seen participation à tout moment tey li ma sol ku ñuy wax El Hadj Tailleur moo ma ko ñawal marché Wakaam El Hadj sama doom la El Hadj Tailleur sama doom mu ngi noonu moo may solal tey jii di 78 610 21 22 donc képp ku bëgg ci li mu ñaw nii rek macha allah boo ko woowee 78 610 21 22 muy El Hadj nekk marché Wakaam kooku sama doom la donc tey nag ma koy gërëm di ko sant di ko ñaanal yàlla moom it fu mu bëgg a yegg yàlla yeggale ko fa ndax kuy liggéey ku la jàppale nga bëgg te mère Sali nag moo ubbi buntu yi kon ñi maa ngi koy ñaanal moom tamit di remercier Adja Fandoy Cissé à chaque fois ci périg yi ñi lay defal lu baax foo jaar nga sant leen gërëm leen loolu lañ fi am donc di joxe dig daje ba lundi incha allah ci temu jigéen ñi rek ba tey incha allah dëgg la jërëjëf